dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay neex féppay dëgër këcc. Sénégal lu ñu respecté ku dul ko am xaalis boo amul xaalis amoo tur amoo branlon àndoo ku ñuy rus demal kër ma réglé nga luye fa néeg te nga réglé ndax boo waxee kenn du la déglu te loo def di nga dugg Sénégal laa gisee ñoo xam ne du ñu wax nit dëgg mukk boo amee xaalis wala nga am tur non duñu wax dëgg mukk dañ naa bu ñu ko waxee dëgg yu dañuy bàyyi wala dootuñu am lu ñu doon am ñàkk gëm yàlla nga noonu gëm leen seen bopp dee leen waxante dëgg seen biir te ñu am xaalis lu leen neex la ñuy def après mu jeex quoi lu leen neex la ñuy wax après du mujj fenn ndax yor nañ xaalis non néew di doole yi nekk Sénégal maa leen yërëm moo tax boo leen yóbboo profité rey seen bopp ngir génn rek bu leen kenn découragé ndax sinon boo leen toogee foofu da ngeen di gën a sonn de da ngeen di dund safara ngeen di dund fii am na ñoo xam safara la ñuy dund te deewaguñu non métti na. waaw lu tax Sénégal moom boo amee xaalis kenn du la wax dëgg kenn du la wax dëgg boo amee xaalis loolu la neex ngay def loolu la neex ngay wax ñëpp ànd ci nag booy waaj a wax sax ñu naan mais dëgg la te xamaguñ sax lay wax Sénégal rek laa gis loolu. te buzz lu mu leen jaral man Sénégal buzz lu mu leen jaral ñii jaral na leen xoolal ñuy wane seen taat ñii mu jaral leen saa waay ñu dugg ci loo xam ni après attanuñ ko coow li dañ naan une semaine mu jeex ñii mu jaral leen saa waay xoolal ñu def ci xaalis bu bari mais pour am buzz te Sénégal am fa buzz moo yomb lu ndaw ngay def am buzz da ngay dem ci dëgg talibé jonkon fa di puub sax am buzz baal leen ma ci wax nga dem fee taxaw génne sa mbirkilaan bi naan carar mu def buzz Sénégal da ngay doxat mu def buzz non buzz a fa yomb non te dañoo xam ne ñoom loolu moo dox Sénégal ba léegi ku jóg ñi baaxoon sax léegi bon nañ ndax bëgg buzz ay man soo bis day yàq nit di te ku la gën a def lu bon nag moo la gën a xew moo la ëpp tur moo la ëpp xaalis di dawal oto boo dul dawal dëkk foo dëkkul te lu bon kata ko may te léegi looloo fa dox loo ci mën yow daal defal sa lu baax rek jaar sa yoon bu baax te baleen rek waaye foo jaar wax ndax da ngay gis loo xam ne après da ngay bëgg a daf nit ko sax nokk waaw pop ñuy valoriser loo xam ne Sénégal ñoo bëri caaxaan moo tax duñ dugg ci ay nit ñuy coroxaan de waaye màggalu poroxaan laa bu doon màggalu poroxaan waa Sénégal ku fa caaxaan ba coroxaan poroxaan dootoo fa teg sa tànk. artistes yi dañuy xiif sax di rus a wax xiif naa dañuy rus a wax damaa xiif da nga ñëw ba restaurant ñuy capp naan nii xoola di def affaire sof yoo xam di wan na ay erak mais lii c'est dit jamais vu non da nga ci jox nit naa ko signé contrat sax muy def yoo xam ni ba xoola ba signé fa ay avion lay bind ak ay ne c'est pas signé day soofay tax dañoo soof non man ñu soofee ni artiste Sénégal mosuma leen gis te yoruñu dërëm billahi yoruñu dërëm ku la ci amel bor balaa mu laa fay sama genre gi buñ la amee lee tey nga dee da ngay wax ba dee ñu lay doog a fay sama bopp laa koy njëkkee xam naa li may wax bu baax la amuñu yoruñu dara sagu rek buñ jigéen nag bu ñuy génn nag dinañ sangu moom bomb seen kanam yi laal poudre sax seen kanam yi gisoo booy sax léeg-léeg nga gis koo xam day jël ñu ko koy di ko tuñ bi yooyu yëpp dañuy préparé moom bu ñuy génn waaye bis boo leen nawee ci seen colin ak seen doxin ak seen waxin yii ñoo neex làmmiñ tey waaye xool boo duggee ci ñoom fen rek la ñu mën genn wàll yëpp dañuy fen da ngay gis artiste bu toogal ay nit sax toilette yi nekk nii yow sax ngaa saw rus ngaa jug sax romb nañu pour dugg toilette yi yow yaa ngi def sa bopp loo xam ne saa waay pour yow nit ñaa ngi naan kii bu duggee toilette yi est-ce que day saw kese yooyu yëpp boo koy xalaat da ngay gaañ sa bopp ah
rëy toog ak nit ñi di lekk xoola nga naan su ma amul kudd du ma lekk léegi yow te boo demee seen kër yaay jiiroo ceeb mais yow lan la mais artistes yi ñu ngi dund lu métti loo xam ne barke Mohamed am na ci ñoo xam ne xoola tey buñ bëggoon dem tey traversé nii gis nit ñi toog non dañuy bàyyi ba nit ñi dem léegi nag jaral na leen sax li ñu doon lijjanti rëcc leen ndax rëy pour ñoom bu ñu génnee artistes yi am na ci ñoo xam ne dañ naan duñ dem dëj ndax buñ demee dëj bi nit ñi dañ leen a song nit ñi dañ leen a kii man artiste Sénégal yi sonn nañu ñëwal Amérique yi ak koo mën a doon nii ngay romb xoola kenn du la faale xam naa ci dara man xool su ma ñëwee Sénégal daam seen ñëpp daw fi xoola ñëwal Amérique daam seen ak daam lukko ci yem ak daam jaxumpa ak daam fonde faalewuñ kenn ñoom ñii li ñuy dund moo tax nga Sénégal pour nekk fa célébrité ak nekk fa artiste ak a yomb pour ñu woowee ne artiste nga wala célébrité nga dafa yomb dañuy fekk ku deful dara ñu naan artiste bu mag baa ngi nii chanteur du peuple ngi nii roi du lieu ngi nii king du lieu ngi mais musuma gis lu mel nii dëgg ñu deful dara lañ ko fa ay yow xam waa yéen ban moo laay bañ a dégg beaucoup de communication tue la communication bu yeboo sax mu tuer la personne ay silence ak wax la silence du wax silence ne parle pas dégg nga artistes yi yéen lay waxal yéen ñuy wooy seen bopp ay artistes ak ay célébrité nekk leen ay nit kese ngeen simple leen mais tamit leen naa leen ko dégg kuy jaay célébrité laa wala artiste laa bañ tooñ la nga ne doo ko lijjanti wala bañ tooñ la nga ne doo xeex sa waay yaa ko yëg de nit ñi léegi bu ñu xamee ne artiste nga wala célébrité nga sax dina lay gën a mën a tooñee di la cokk yaa ngi dégg di la provoqué buñ la pesee pes leen buñ la mbëkkee mbëkk leen buñ la amelee dan la fay yóbbu leen ci yoon bu xeex jotee xeexal maa la ko digal man ay célébrité la ak nangam sangam léegi sax nga gis koo xam day ñot di célébrité ba rëyee def yenn yi yow ñambale nga am na ko nekk toile yi di ko raxas douche di ko raxas mais ne ko may ma damaa ñambale nga dugg mais boo jaay célébrité ba def ko say sa tubay jooj di nga xam lépp dëgg la beneen bi mooy ngay jaay célébrité la yoonu Nicaragua baa ngi nii da ngeen a rëy xam naa leen jomm ngeen a aw noonu nit ñi di leen gis ndax di dund célébrité ba leen li ngeen di dund lii da leen di gaañ wala ngeen toog télé naan am naa lii am naa laa abbu oto yow loué kër jëndoo terrain fexe koo tabax nga naan célébrité laa di dund yoo xam ne saa waay atton noo ko heure boo sañsee dañ laa solol boutique yee la solol saa waay li nga ci jënd bariwul kon rek leen nga nekk nit nga yeewu saa waay ay célébrité laa duma xeex bu la fekkee ci benn waay mos damaa xoos sama oto bi may waaj di wax am ko jóge fee naa ma noo daan yow artiste nga da ngay génn télé kenn war laa gis ci yéen yi ngay coow ma ne ko xam nga ma ngay coow may coow nga naa moom xanaa duma nit lii la ñuy def nag dund loolu loo xam ne yow attanoo ko ba ëllëgee ñu balaak moom ngay ñoddi loo xam ne bu dalee sa kaw nga dee du ma ko defal kenn artistes yi yéen yeewu leen nekk leen ay nit artiste bu ci war a xeexal mais rus ngeen a sax jël gerte caaf di lekk ci mbedd yi ñu naan non daama ngay lekk gerte caaf man je m'en fous je m'en moque de gerte caaf lekk su ma ko bëggee su ma ko sentir dama koy def lu ma def mooy lu ñaaw ak lu bon du ma ko def kenn du ma ci gis mais am na yoo xam ne dara nekku ci nit kese nga bëgg a def sa bopp la waa baax na yéen de bañ leen a jaar ci yoonu Nicaragua bi rek li ngeen di dund métti na trop Sénégal ñëpp ko xam fi ngeen nekk di sagu rek ñi ngeen daan tëgg sax jaar nañ ci yoon bi ñëw Nicaragua yéen ngeen toog foofu di sagu toog ci télé yi lu ne ngeen wax ko te xoolal yoru leen dërëm boo leen ndekkee doo leen añ maa ko wax ba kenn tontu ma. nga xamoon ne artistes yu bëri ñi ngi dund lu métti loo xam Sénégal rëy rek a leen ko yóbboo rëy ak célébrité la wala artiste la gars yi ne ma maay roi du bongo wala maay roi du sabar wala nga naan xoola je suis le centre du peuple wala ngay nekk foofu naan xoola maay king ambiance rëy jaar ci yoonu Nicaragua bi di jaay célébrité nga ndax rëy booy célébrité nga may nit nga de booy célébrité nga may nit nga de booy artiste nga may nit nga de boo bëggee lekk gerte caaf dama jël sa gerte caaf nga lekk waaye di rëy lekk gerte caaf ak ay suma rombee di lekk gerte caaf dañ naan kon kii du moom ak ay rusa jaar ci yoonu Nicaragua beeg Sénégal yéen nga fay dund lu tar loo xam ne ba fii ñu ngi ko yëg ni yéen ngi dund lu tar boo leen jógee toog ci télé yi wanewu fenn naan am naa lii am naa lee fekk amu leen dara da ngeen a luwee yéen amagu leen kër amagu leen dara di jaay rëy boo leen soloo tey bu ëllëgee boutique moo leen di solol booy xam leen lépp booy bàyyi leen seen li ngeen nekk seen sagu gu rëy gii ay célébrité laa du ma xeex man ku ma tooñ ma xeex de dañ xam am na ñoo xam ne ay baadoolo lañ dañ naan ko artiste la du xeex célébrité la du wax lu ma ko def lu mu métti damay wax damay xeex man booy yeboon nag booy seen yi ngeen nekkee ngeen génn ci génn leen seen caaxaan yi te ngeen génn réew moomu métti na ci yéen
yéen ñi ngeen daan tëggal sax yi jaar nañ ci yoonu Nicaragua bi ñu ngi fii ci Amérique bii dem leen ay rus nañoo romb ñu naan ay diwa ngi nii ci biir yoonu Nicaragua bi yéen a ñàkk fayda artiste nga célébrité nga ba maanaam ku la tooñ yow doo ko lijjanti wala bu xeex jotee doo xeex boo bëggee gerte caaf doo ko jënd dem lekk wala nga war a jaar nii naan non célébrité laa du ma aw nii looloo tax artistes yu bëri xoola jomba jaar ci yoonu Nicaragua bi ña nga Sénégal di galère di dund lu métti mais rëy ak célébrité nga artiste nga chanteur du peuple nga nangam sangam nga tax nga toog Sénégal gu métti ge doo jaar ci yoonu Nicaragua la ñu xam lu ñuy wax ba leen li ngeen di dund te attanu leen ko fii célébrité ak artiste yeeg yëpp a ci yem da ngay dee boo war a xeexal buñ la tooñee lijjanti ko boo bëggee gerte caaf dama nga lekk gerte caaf mais damaa rus a lekk lii damaa rus a lekk fii damaa rus a jaar damaa war a def moo yow rek leen dañuy dem ba dañuy ñambale sax rus a wax ki ci douche bi di ko raxas doo may ma dugg ci toilette bi dañ koy rus ndax di jaay célébrité yi di onk ba waaye ba wàccal waaye bu leen ma wax loo waaye yéen tamit nag célébrité mooy lan nit ngeen waaye nit kese nga waay yow ma ne bu laajee xeexal bu laajee rayanteel waaye bu laajee da ngaa war a jënd fee gerte caaf lekk ko dama nga jënd fee gerte caaf nga lekk ko boo bëggee xaal dama nga jënd xaal nga lekk ko boo waree dox aw nii doxal nga aw nii boo waree dugg ci nit ñi dama nga dugg ci biir nit ñi mais célébrité nga rek artiste nga rek nga rëyee def yéen nii ba rey sa bopp ci àll bi nii wala ñu roy la ci àll bi ci ay malifro ay célébrité du xeex artiste du xeex man ku ma tooñ ma xeex ak yow ba géej gi waaye yow affaire yooyu moo fi jeex de ay célébrité nga tax yow fi mu ne sa biir a ngi daw ñambale nga am ku nekk toilette def fa dara mais doolu ko may ma dugg damay dem ci cabinet mais nga jaay célébrité ba waaye ba paccal foro say tànk waaye yow rek la leen waaye tamit ñu jàmm ak célébrité ak ay artiste nga da ngay ànd ak koo xam yaa ko mag fopp mu yor te yoroo yow lay yónni bu amee doom ju ndaw yaa koy fopp boo dee góor sax yaa koy fopp boo moytu sax boot ko mais loolu mooy dox Sénégal de fi ne looy ëppale da la koy wan moo tax boo yorul rek leen rek da ngay am doole am kattan am wér ñu naan la jaamul yàlla nga bañ nga feebar ñu naan la waxal yàlla actif te ba ngay actif yi ak sa effectif daaw leen ko wax ku ci am doole ba yow a wuti liggéey de liggéey rey sa bopp ngir yow ak ëllëg say njaboot saa waay fii kenn dimbaleetul kenn de ku fi toog na yàcc nag waaw baax na fii ku ne tekk fi leen lay fekk daal lay lekk de lu leer laa leen tegal nii góorgóorlu leen nekk leen seen bopp liggéey leen ki lu wax ni dàq na ma baa doole la xam naa sama wax jee bëri moo tax dama ko soof dafa ma jébbi Sénégal du ñu respecté ku dul ko am xaalis boo amul xaalis amoo tur amoo branlon àndoo ku ñuy rus demal kër ma réglé nga luye fa néeg te nga réglé ndax boo waxee kenn du la déglu te loo def di nga dugg Sénégal laa gisee ñoo xam ne du ñu wax nit dëgg mukk boo amee xaalis wala nga am tur non duñu wax dëgg mukk dañ naa bu ñu ko waxee dëgg yu dañuy bàyyi wala dootuñu am lu ñu doon am ñàkk gëm yàllaa ngi noonu gëm leen seen bopp dee leen waxante dëgg seen biir te ñu am xaalis lu leen neex la ñuy def après mu jeex quoi lu leen neex la ñuy wax après du mujj fenn ndax yor nañ xaalis non néew di doole yi nekk Sénégal maa leen yërëm moo tax boo leen yeboo profité rey seen bopp ngir génn rek bu leen kenn découragé ndax sinon boo leen toogee foofu da ngeen di gën a sonn de da ngeen di dund safara ngeen di dund fii am na ñoo xam safara la ñuy dund te deewaguñu non métti na. dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement wu médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc